di ràgg di tilim xol bu tilimee dañ ko war fóot bu tawatee dañ ko war faj bu nelawee dañ ko war yee nan nga koy defee lu baax bu ca xeeb lenn foo dégg ñu ne daañu fa waxtaane lu baax nga déglu ko te jéem koo jàpp foo fekk lu baax nga dugg ca foo fekk lu bon nga daw li la lislaam digal lépp nga di ci def li nga mën lépp ñàkk boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak musiba moomu ak tartar yooyu da ngay dem ba mu neex ci yow da ngay dem ba mu neex ci yow ndax bu la dalee da ngay dal di ab diir bu tuuti rek nga dal di jànnoog li mu lay indil nga gis ko jahran li nga daan gis ci sa xol da ngay dem ba di ko gis ci sa bët nga xam ne bu adduna bépp daje woon ne la li ngay def jëriñul dara du jëriñ dara da nga leen di ree rek waaye du tax nga am benn tomb sikki sàkka ci yow li nga xam ndax daf lay wër ne yow gis nga te ñoom gisuñu ki gisul la muy wax ki gis du ko war a faale waaw kon gannaaw jamono bi dafa gàtt te laaj yi defe naa xaw na bari ci mbirum tur yàlla loolu lañ ci doon wax am na al isnul am ak al isnul xaas al isnul xaas nitu yàlla ki moo la koy jox wax la ñaata nga koy def kañ nga koy def lu tiis la nag diggante bi loolu da nga ko fi gis fu ne da nga fa jaar lu doy waar la waaye nag ki joxe tur yàlla mu mel ne docteur bi rek ni ñu koy faral di misaale docteur bi xam na ban jàngoro la dal xam na li koy faj xam na waxtu yi muy yi mu lay metti ak waxtu yi nga xam ne da nga am jàmm ko defee it bu fekkente ne ku ñuy tarqiya la waxtu woo xam ne gis nga lu mu xamul day dem ci aarif bi ko joxoon tur yàlla bi ko nangam ak nangam ak nangam lay yëg mu ne ko doxal defal nangam defal nangam loola dal di deñ loolu moo tax cheikhu tarbiya ngir àgg ci yàlla mënu la ñàkk cheikhu tarqiya mënu la ñàkk ndax cheikhu tarbiya war naa xam jamono xam xeeti réew yi ak la fa nekk xam biddew yi asamaan yi lu ñuy jeexital ci suuf ak lu ñuy jeexital ci nit ñi lu ñuy jeexital ci gàncax gi xam yàqu-yàqu yi forme yi muy dikke ak fa muy jóge ak na muy dikke ak la koy fekk ak la koy dindi cheikhu tarbiya dafay war a xam nit ki nga xam ne bu àndoon ak fukki nit ñëw ni nga xam ne médecin bi bu leen passé visite kenn ku ci mu xam sa jàngoro xam ne bokkali wuñu cheikhu tarbiya bu la nee jàkk rek war a xam luy sa jàngoro bu dee bëgg àdduna bu dee rëy bu dee tayeel bu dee bëgg lekk bu dee bëgg nelaw ak bu dee bëgg daraja bu dee bari ak bañee di bañ nit ñi ci lu tuuti yépp mu xam ko xam la koy dindi kooku bokk na ci charte cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya nag moo féete kaw loolu waaye ci tur yàlla bi rek lañ doon wax ki lay tarqiya moom fokk li ci gën a bari dana benn mu jox la tur yàlla wala mu liggéey loola loolu yépp nag dafay waxtaan yu xóot yoo xam ne jamono bi du nu may nu àgg ca kon laaj bi ci topp bii moom nee na ndax sëriñ am na ndax nit moom mënal na moroomam dara am déet di leerlu ci ba tey ñaari aaya yi al yawma laa tamliku nafsun li nafsin sayun ila axiri aaya waaw ak laa tasiru waaw asalaamaaleykum laaj bu njëkk bi mu ne ndax sëriñ am na sëriñ am na sëriñ lu am na sëriñ am na ndax daf lay leer ne mënul ñàkk ndax adduna lu mu ci doon rek la doo juddu xam ko wala nga mën ko te aaji woo ku la teqantal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na ñaari sëriñ kenn ki mooy jibril alquran fa mu tàmbalee ba fi mu jeexee Seydina Jibril moo ko koy indil bu gisee ci kaw suuf lu ko jaaxal Seydina Jibril la koy laaj ba mu demee ba ëpp Jibril xam-xam mën koo jàngal fukki junne at te Jibril du jeexal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam waaye bi mu daataan àgg foofu Jibril moo ko daan jàngal bi ko Jibril di jàngal lépp it suñu borom wax na ko ci alquran ne ko wattabi' millata Ibrahima hanifan te millata abikum Ibrahima huwa sammakum muslimina min qablu na nga topp yoonu Ibrahima di ko dogu wàcc lépp luy mbindeef jëm ci ki bind yoon woowu Ibrahima moo ci njëkkoon a jaar nekk xanif mooy koo xam ne bàyyi na lépp lu dul yàlla jox dundam gépp yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam Ibrahima di maamam suñu borom ne ko toppal yoonu Ibrahima toppal yoonu diwkaay da tey kooku sëriñ la saxaaba yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen sëriñ
li ñu xam lépp moo leen ko xamal bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee saxaaba yi mboolem lu fi ñëw ci xam-xam ci saxaaba yi la jóge kon ñoo jàngal nit ñi ndax ci hadis yi mënu xamal lislaam ndax alquran mënuñu cee génnee suñu diine alquran dafa naan jullil rek waaye duñu wax waxtu tisbaar kañ lay jot duñu wax ñaata rakaa lañ koy julli duñu xamal ndax dañ ko war a biral wala dañ ko war a yelu moo nuy xamal noonu waxtu takkusaan moo nuy xamal koor bu ñëwee buñ ko defee yi ñu sib ak yi araam ci ku woor te du yàq koor ak yi yàq koor yépp ci hadis lañ ko jëlee ba fiq bi daj lépp ci ñu ngi ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy hadis te xam mënuñu koo xamee woon ci alquran ndax suñu borom dafa adresse ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wàccee nañu ci yow alquran ngir nga biral nit ñi li ñu leen wàcceel maanaam seen diine ngir nga xamal leen seen diine nga xam ne kon nit ñi mënuñoo xamee seen diine ci alquran waaw kañ dana ñëw ci laaj bi kon mën naa ko jéggal léegi nga xam ne kon saxaaba yi ñoo jàngal ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a jàngal zahir jàngal leen baatin na mu leen jàngalee baatin Seydina Abu Hurayra dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu fi dem fekki boroomam lu dul ba mu nu formé ba nga xam ne kenn ku nekk ci ñun bu picc naawee sax nga jëlee ay xam-xam ci biir naawu picc moomu mu ne jëlee naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam yu fees benn bi yullil naa leen ko bi ci des bu ma ko yulli woon ngeen dagg sama baat ndax da ngeen di defee ne wuusi naag lislaam tey seenu ñàkk xamay tax cheikh nag sëriñ moom mënu la ñàkk doomu aadama lépp lu muy def ba muy dem àjjana bu dul yonent fépp fu mu jaar nit a ko fay jaarale nit a koy njëkk a tàmbale nil baa siin mim bu dul nit du xam alquran mukk te ko xamul alquran sa jaamu dana ñàkk solo julli gi ak koor gi ak jaamu yàlla yi ngay jaamu yàlla yépp nit la koy xamal boo amee lu la lënt ci nit ngay dem mu xamal la ko boo amee loo xam ne kenn mënu koo def mbooloo nit ñi ci ngay dellu ñoo la koy defal boo fi jógee nit ñi ñoo lay sàngala ñoo lay jullee doomu aadama bu mën a lul moroom ma dara jullee gi lu muy jëriñ ndax du jullee nit ku dee du dara lu dul ñaanal ko texe bu fekkoon ne amul njëriñ kenn du ko def bu amee njëriñ kon nit ki mën na jëriñ moroomam dara ndax nit ki mu jullee ñaanal ko suñu borom nangu ñaan gi mu texe gi mu am nit kee ko defal kon nit ki mënal na moroomam dara ñaan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee sallallahu alayhi wasallam moo gën a jege boromam ci mbindeef yi bi sidna Omar di dem di umra ji daf ne ko bu nu fàtte ci ñaan liiw kon sidna Omar bu mënul woon ñaanaale yonente bi kon yonente bi du ko sant sallallahu alayhi wasallam bu nu dàqee ne nit mënu la jëriñ moroom dara daan dàq ñaan te ko ne nu dàq ramu te ramu alquran indi na ko hadis indi na ko waaw gis naa nit ku ne ma waaw man ramu ni ma ko gisee mooy nga xamal nit ki li koy jëriñ ba mu def ko ma ne ko boo ko xamalee te defu ko kon ramu woo ko xanaa bu fekkee ne ba tey nit ki nga xamal ko lii jëme ko ci yàlla mooy ramu bi kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam sidna Jibril la ko ramu xanaa kon yow ma ne ko yéegi yow li ngay wax kenn mënu ko dégg li ngay wax waxi jaay dëgg la bàyyi ko suñu borom bu mu bindee nit ñi bëgg ñu jëriñante xam ne ku ne mën naa jëriñ moromam la sàkk jur nit di jur nit bu ko neexoon mu sàkk nit ñi wàccee leen jëlee leen asamaan ñu wàcc ci suuf kenn du jëriñ sa morom dara kenn jotul ak sa morom dara bu boobaa ku sa kër lakk yow da nga koy fay ku dee yow yaay suul sa bopp yaay sang sa bopp yaay def ku ne yaay jàngal sa bopp te loolu lépp dara du ci sotti te nit defalu la ko kon nit ki suñu borom bi mu sàkkee nit ñi ñu jurante jëlee ko ci benn bakkan rek muy aadama la nam ñu jëriñante booba la def njëriñal nit ci nit nitay garabam nit ki li ko yàlla jox sax day jaare ci nit day jaare ci nit ne yow loolu suñu borom bañ na ko ba ne sama jaam bii de lu ma ko mën a defal mu sant ma feek santul ki ma ko jaarale ci loxoom santu ma waaye kon nan ko xam bul wax mu waay xaw naa jërëjëf tubarkalla jërëjëf jazakallahu xayra jazaay bayt yooyu neex na lool tubarkalla te rafet nee ñu sidna Abubakar sidna Umar ak sidna Usmaan ak sidna Ali ñoo ko wax waaye luy mën a yeete la tubarkalla waaw doomu aadama rek ne moromam moo koy àggale ci yàlla
waaw saaba yi ko leen àggale ci yàlla ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy tax a xam yàlla moo koy tax a xam diineem moo koy xamal lépp bu fi jógee moo koy jullee moo koy ñaanal waaw néew bi ci bàmmeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi mel ne ko lab ci géej nga xam ne pexeem yépp jeex na du xalaat lu keneen ñëw suqali ko mu ne néew bi itam ñaan yi nga xam ne moom lañ koy ñaanal rek bu nit ki mënula jëriñ morom mi dara kon dindi nañ li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon loolu ne kon day nañ gannaaw néew bi moom ni aji lab ci géej gi noonu lañ pexeem jeexe amatul pexe ku koy jëriñ ki koy ñaanal waaw kon nit mën na jëriñ morom dara waajile ma ne ramm moom alquran ak hadis ñépp ko indi alquran indi na ko hadis indi ko ramm am na bu fekkente ne dàq nañ ko daan dàq alquran dàq waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxi gaañu baax ñépp itam daan ko dàq ñi nga xam ne dañuy ramm nit ci ñaan ñu koy ramm ci nit ci déyaaleeg suñu borom ba mu xamal leen ne leen ramm nga nangam ak nangam may naa la nga ramm nangam may naa la nga ramm nangam Sidna Usmaan téere yëpp bind nañ ko lu sëñ Tuba wax ci raaya boobu wa fihi qaala an-nabi Usmaanu yashfa'u fi 70,000 wa kullun haqqahu naar ci moom Usmaan la yonent bi wax ne Usmaan day dana ramm yowmal xiyaam juróom-ñaar fukki junni doomu aadama yoo xam ne ku ci nekk safara nga waroon a dem waaw bu nit mënalul morom ma dara kon yonent bi loolu mu wax fu ñu koy teg lu tegoon ci laaj bi kenn mënalul morom ma dara yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah nit ñi bis penc ba dañuy dégg bis penc ba ñu naan juróom fukki junni at la ci bi yàggaay te duñ xam ne ay jaaruwaay la ay tolluwaay la dafay am diggante boo xam ne lii suñu borom wax kenn mënalul kenn dara waaye diggante boobu dañ koy weesu bis loolu ay jamono la ca bis ba ay waxtu la ca bis ba waaye bis yëpp ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko sayyidatuna Aïcha radhiyallahu anha di laaj ndax ñu baax ñi daal di fàttaliku seen ñoñ ñi jëriñ leen dara mu ne waaw waaye am na juróom béréb yoo xam ne kenn du fa tal kenn juróom béréb yooyu bokkul ak fa ñuy ram moo man de sama nopp bii moo ma ko may maam Cheikh jóge na ca borom boutique boobu di jaay ay téere ñu daan ko wax kër Buxaari bi mu ñëwee mu naan naar bi jaay téere yi de laaj na ma laaj boo xam ne nee naa koy da xanaa xamul téere yi da nga koy jaay waaye xamuloo ci dara mu ne ma waaw gannaaw nit doomu aadama moom yomal xiyaam dootu talati kenn lu dul boppam kon yéen ñi nga xam ne mbooloo topp seen gannaaw te yéen lañu yaakaar na ngeen leen di xettale nee na ma ne ko tufu kuy nag ba boobu nga di ko jéem doo ko mën ku ko mën fii nga koy lijjantee ba mu leer nga soog a dem loolu moom sama nopp bii moo ma ko may ma ne yawmal qiyaam ay jamono am yoo xam ne ni ki juróomi béréb yooyu kenn du tal kenn bu téere yi wadd xam ngeen ne jaam bu nekk am na téere bu nekk ci sa xol loo jëf mu marqué ca te nëbb nañ la ko ndax adduna ji nga nekk di dunduk suuf si muy dunduk lëndëm di dunduk ban maanaam matériel boo yemal xiyaamee ñu génne ko bind ko muy téere ñu saxal ko ci sa loos yi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhruju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu mansura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiban man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi nit ki ñetti téere yi téere bu njëkk bi mu ngi mel ne film waxtu muy génn àdduna lay jànloog jëfam yépp ak pas-pasam yépp ba mu juddoo ba bu muy toll foofu roogi di génn mu jànloog lépp téere bi nga xam ne mu ngi ci xolam ñu bind ko ci c'est Ihya Ulumuddin li Imam Al-Ghazali nga xam ne gis bi ngay gis àdduna ak di ko dégg moo tax doo ko gis ak wa kulla insaanin alzamnahu ta'irahu yawmal qiyaam téere bi nga xam ne lépp loo def te muy lu baax day leer nañ ñi gën a leer jant bi lépp loo def te muy lu bon day ñu gën a lëndëm lu nekk bis booba taxawaay bis nga xamee ne téere yaa ngi wadd te képp koo xam ne sa téere mu ngi wadd ci sa ndeyjoor wala ci sa kanam nga fab koog sa loxo ndeyjoor aji texe nga képp koo xam ne sa téere mu ngi wadd ci sa gannaaw ñu peq sa loxo càmmoñ bi mu soqi ko ñu saxal ko ci sa gannaaw nga jàpp téere ba ak sa loxo càmmoñ boobu
aji texee di nga boobu téere yi commencé wadd nag koo xam ne kii sa téere waddagul taluloo dara ci àdduna talatoo dara ndax suñu borom da ngay fàttali ko xam ne du ko sob def te xeebul dara yéemul dara te amul benn mbindeef moo xam ne mën ngaa waat ci naagu ne man mi aji texe laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis benn xaleel faatu bi yaayam di jooy am ñu naan ko wala yaay sax moo ko doon wax ne du ma ko jooy ndax xam naa ne moom wala ñaanu àjjana rek la mu ne ko ku la ko wax ana ku la ko wax man di giñ naa ne man la sama borom tànn yónni ma ci jaam ñi waaye xaw ma fu ma jëmee ëllëg loolu mooy ragal bu mat sëkk ak delloo mbir yépp nga delloo ko suñu borom bul nangoo xam dara ci mbiram bul nangoo am dara bul nangoo mën dara lu dul lam la mënal lam la won ak lam la xamal bërëb boobu kenn du tal kenn bi ñuy peese jëf yi kenn du tal kenn béréb yooyu rek ay jamono la yoo xam ne ci tàmbali bi ci yomal xiyaam dafa am jaar-jaar yoo xam ne li ñuy wax naan bu keroogee ku seen sa soxna daw ku seen sa borom kër daw ku seen sa yaay ku seen sa baay ku seen sa doom ku seen daw kenn mënalul kenn dara ay jamono la ca du jamono yëpp de ay jamono la ca buñ ko weesoo weesu nañ ko yi ci des yëpp nag xew ndax wujuhun yawma idin naziratun ila rabbiha naziratun loolu suñu borom a ko wax ay xar kanam yoo xam ne bu keroogee dañuy jànnoog seen borom xar kanam yu nitax yu bëgg yu leer nañ kooka wane na ne bis penc ba du rek xew-xew yooyu ñuy wax ci benn jamono boobu rek la bis penc ba juróom fukki junni at la xew-xew yu bari cay xew yii nag ay jaar-jaar rek ay tolluwaay la rek yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillahi ba ci adduna bi sax loolu adduna bi kenn mënalul sa morom dara lu am dogal ba yàlla lay soob nga def ko loolu tekkiwul ne am na ñu texe ak ñu texewul laaj bi loolu la woon mbirum lan wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula alquran dafa ne kii du jëf bàkkaar ñu bindal ko kii nit ki bàkkaar bi mu def rek lañ koy bindal waaye kenn du bàkkaarloo benn bakkan du bàkkaarloo bàkkaaru keneen luñ ci laaj wala taziru waziratun wizra ukhra loolu moom leer na fenn la am foo xam ne mën na dugal lënt dana dugal sax lënt ci ñu bari ba ñu di ko laaj moo di doom ji judduwul ci yoon boo demee sax loolu tax muy laaj gannaaw moom deful dara mu ne laaj nañ ko ba tàyyi ci ay conférence ma tontu leen firi alxuraan ndax moom dafa war wala wël loolu la laaj ndax am na ñu ne alxuraan leer la jóge ci sunu borom jëm si ci mbindeefam yi kon dees ko war a xam beneen bi mu ne waaw léegi dañ la ko doon par doog noonu boo ko eggalee pour ñu bañ koo jox waaw benn la par benn alquran borom xam-xam yi dañ cee séddalikoo ñaari xaaj ñi jëm fii ñi jëm fii am na ñoo xam ne dañu ne nañ ko firi am ñoo xam ne dañu ne noonu duñ ko firi ñemewuñ koo firi ñenn ñi ci nekk la ñu tegtaloo moom la ñu war a waxtaane ñi ne alquran dañ ko war a firi ñoom nee ñu alquran gannaaw suñu borom dafa tànn waxi arab xeet wi nga xam ne ki alquran wàcc ci ñoom arab la te arab yi ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a waar wa anzir ashirataka laqrabina ay arab lañu dañ fa jógee giiram gépp waa Makka ba bi muy génn Makka ay arab dong lañu arab yooyu nag ba ñu gëmee lislaam ñoom ñoo xeex ba yaatal lislaam dugal ci waa Iraq te duñu woon ay arab waa Iran te duñu woon ay arab waa Misra te duñu woon ay arab waa Suuriya ak Lubnaan ak ñooñu ñëpp ñu ne suñu borom gannaaw dafa wax ak doomu aadama yi li mu wax war nañ koo xam war nañ ko jéem a xam ko ñu tegtaloo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay boo xam ne bu jógee Faris maanaam iranien di laaj alquran na mu demee ndax moom xamu ci dara te bëgg a tuub ñu tekkil ko yennati aay lu tolloog ñett ñeenti juróom ci làmmiñu perse ñu dellu tegtaloo ne gannaaw alquran suñu borom daf koo wàccee te nit ñi dañ ko war di durus te durus gi liy njëriñam moo di maanaam durus gi mooy jàng gi liy njëriñam moo di
nga mën a teewlu te bala ngay mën a teewlu da ngay xam maanaa yi boo xamee maanaa yi xam gi nga ko xam mooy gën a dugg sa xol gën a nooyal sa xol sa ngëm gën a dëgër indi ay tegtal yu bari yoo xam ne ci anam googu la féete ne kon alquran dañ koo war a xam te buñ ko firiwul duñ ko xam am na ci ulama yu ñu bari ñoo xam ne ci wet googu la ñu jëm ba ñii saraara ñu alquran ñii firi nañ ko firi gi sax nii ci di ko jàngale moom daanaka ci taarixul islam xamuñu ko waaye sara gi moom yàgg nañ koo def te bari na traduire ko nag ci yeneen i langue histoire la am bu gudd boo xam ne biñ ko njëkkee fekk na sax am na ay benn am na ay tubaab yu ko def yoo xam ne tàggoowuñu dañ ko def clandestinement maanaam ci nëbb waaye biñ ko njëkkee posé ci Misra ndax waa Égypte d'accord nañ ci ñu traduire alquran ba mu nekk lu officiel lu nit ñi sañ ñetti jataay toog nañ ko ca bu ci nekk nanguwuñu am ñuy campagne di propagande di wax nit ñi njëriñal ñu traduire ko ba ñu dem ci waaye alquran lu kenn mënu la traduire la ndax leer la ndax ni nga xam ne noonu la ko sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxe nit ñi di ko dégg di daanu di tàggoog seen sago di tuub na muy duggee seen xol boo ko traduire ci beneen langue du duggee noonu xolu nit ñi dégg bu fekkoon ne jamono ji sax yaatuwaay gi mat na ko am na jamono bu nu wees fii ci Sénégal ci Dakar gii booba defe naa ne Dakar booba soleil bi tuddul soleil defe naa ne Dakar matin la tuddoon titre boo xam ne bis bu nekk pour ou contre la désarabisation de l'islam loolu xew-xew la fi woon boo xam ne jamono ji du may nu dem ca ñi nga xam ne daal jaar nañu ci jublu ci wetu nañu traduire nañu firi alquran seeni lay yi ngoog am na yeneen yu ci des boo seetee am na téere yu bari yoo xam ne nasaraan yi maanaam tubaab yi daal ñoo ko bind sax da am na histoire yoo xam ne yu bari nekk nañ ko ci li ñu jëlee ci saxaaba yi ñi nga xam ne nag ne ñoom ñemewuñu alquran te duñ ko firi duñ fekkee fu ñu koy firee nee ñu benn li ma waxoon sànq ne alquran ci yonent bi lañ ko wàcce wuñ ko ci nit ñi tey alquran suñu borom dafa ne yonent bi inna sanulqi alayka qawlan saqilan noo ngi wàcc ci wax ju diis mel na da nga ne ko wax ji diis gi misaal na mu diise mu ne law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah alquran ji bu ñu ko wàcce woon ci kaw montagne bu dëgër nga gis doj wi di fett tëdd ci suuf maasalaw ngir ragal yàlla mu ne kon loolu lu diis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam mu misaal diis gi moo di bu aaya daan wàcc du taxaw du toog day tëdd ñu sàng ko du mën a diju du mën a taxaw jamono yi nga xamee ne tàmm na wàcceenu alquran ci moom ba muy war ci gëléem gi aaya di wàcc bu waree ci kaw gëléem gi bu aaya dee wàcc gëléem gi da ngay gis tànk yi lox ba muy yës ci suuf bu gaawul yës rek tànk yi dem ndax diisaayu aaya yi te moom kat dékkuwul aaya yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam maa ko dékku waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ko dékku diisaayam tax na gëléem gi mënatu koo àttan alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu aaya daan wàcc ku mu teg poojam ci sa ko pooj bu aaya ji wàccee boo ko fekkul mu dem sa pooj day dem ndax diisaay bi doo ko àttan ñooñu ne alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko wàcce ngir mu leeralal nu suñu diine waaye nun mënunoo xamee suñu diine ci alquran ni ma ko waxee woon sànq ndax alquran dafa ne wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna ñooy nag alquran yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ma min harfin min huruf alqurani illa wa laha dhahrun wa batnun beneen riwaaye ne lil qur'ani haddun wa matla'un benn bi ne lil batni batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin xaraf mu ci alquran am na biir ak bitti baat bu nekk am na biir booba am biir booba am biir ba muy juróom-ñaari biir ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ay yoon fekk saxaaba yi di werante ci ay aaya mu mer ba ku xool kanamam xam ne kii ku mer la mu ne leen ndax lii lañ leen digal fab téere yàlla bi di fab lii di dóor ci kaw lii li alakoon ñi leen jiitu mooy lii def leen li leen alxuraan digal bàyyi leen lim leen tere doy na leen ci tëkku yooyu ak rëy yooyu ak loo xam ne dafa am biir ba ama biir ba amati biir ba amati biir ba muy biir juróom-ñaar am na ñoo xam ne tax na ñoom ñu ragal a firi alquran ndax alquran
suñu borom dafa ne wa maa ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa raasixuuna jooju waaw wi am na ci ulama yi ñu ko def arfu atfin waaye istinaaf la ko ñu ci gën a bari def suñu borom doo nga xam taawil ja yomal xiyam lay feeñee ñooñu nag nga xam dañoo ragal alxuraan nee ñu suñu diine bu ñu ko bëggee xam ci xaddis lañ ko mën a xamee ak ci wax yi way dégg ñu xaddis alxuraan nañ koy jàng di ci waaroo ndax luñ ci dégg tey buñ continuer di ko jàng di gën a ragal yàlla suñu xol di gën a leer ñu di ci xam leneen lu wuuteeg li woon wala lu féete kaw li woon kon tadabbur boobu ak tafahum boobu moom la ñu ci sant ñoom ñu daal di taxaw foofu gàttañ lu ci ne nun day ku ñeme alxuraan yaa ko ñeme waaye nun ñemewuñ ko kon duñ ko firi kon alxuraan wala maa wuy ndax laaj boobu laaj nañ ko ñaari yoon moo xam ne bu ci nekk jamono bi mayul ma yaatu ci man nga fi nekkoon waaw kañ na nga parata waaw d'accord nee na suñu borom nee na na ngeen ma xam door may jaamu muy laaj nag ba xam jaamu yàlla ci alxuraan dong lañ ko mën a xamee wala déet ndax ñoom ñi koy wax ñu ci bari dañuy wax ne nit a nga lay tere firi alxuraan waaye balaa pare wax la waaye nit a nga lay tere firi waaw mu ne suñu borom nee na na ngeen ma xam door may jaamu ndax bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu muy laaj nag ndax jaamu yàlla alxuraan dong lees ko mën a xamee am déet ndax nee na ñu bari dañ lay wax ne ku la tere firi alxuraan moom balay pare wax la ne la suñu borom nee na nangam waaw laaj bu gudd la nag dana ñëw par détail ndax dañu bañ koy li mu wax ne suñu borom nee na ngeen may xam soog may jaam xam yàlla ay étapes yu dul jeex la jaamu yàlla ay étapes yu dul jeex la xam yàlla nit ki fu muy tàmbalee wut xam-xam day tàmbalee ci xam li ñu farataal ci moom moo jiitu xaraam na ci moom mu jéem a xam leneen te xamul li ñu farataal ci moom moo di na muy jullee na muy woore na muy aje na muy joxe asaka ak yi ko lislaam sant yépp loolu moom la war a njëkk a xam loolu fu mu koy xamee mënu koo xamee ci alxuraan mukk mënu koo xamee ci alxuraan wax naa sànq ne leen alxuraan nee na lu ñu julli waaye waxuñu la ñuy jullee waxuñu xamaluñu rukoo ak sujjóot ak nañ koy matale waxuñu waxtu bu nekk ñaata rakkaa lay doon waxuñu lu ñuy biral ak lu ñuy yaram waaye nañ ko xamee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëfam li ñu tuddee maanaam sunna mooy lu mu wax wala lu mu jëfee sax ca ak loo xam ne jëfee nañ ko fi moom mu bàyyi ko ca ndax moom sañu la gis lu ñu jëfee te lu dëgg mu noppi ca sañu ko loolu moo ñu xamal suñu diine kon alquran ji bala nu cee mën a xam dara jàng arab bu nu jàngee arab ya nga xam ne ñoo fekk woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran di wàcc ñi di ko dégg di tuub wala ñi di ko dégg di ko dégg di nangu naan lu mel ne wax ji Muhammad di wax kenn xamul lu mu doon wax ju yéeme la ju doy waar la ba boo tuubul it da nga nangu ne bés boo ci xuusoon tuub boo ko digloo lu bari da nga tuub nga jàpp ne ak njabar la sax dawal arab yi xamoon nañu loolu ndax quraanan arabiyan waxi arab la noonu ko ku gëm ak ku gëmul di déggee di ci waaru moom nga dégge ko noonu di ci waaru te mooy ni ma waxee woon tadabbur ak tafahum bokkul ak di ko firi bokkuñu li tax ma ne la firi mi fa nga toll nga koy firee te fii nga toll bu fekkee ne jaamu ko ci yàlla dëgg bu ëllëgee nga weesu ko ma ne la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaañu yàlla yépp ñu naan ñuy tuub naan seeni bàkkaar yi ni mu demee moo di fi seen xam-xam toll woon ci yàlla fañ ko tegoon ba buñ toogee ab diir weesu ko ba nga xam ne fañ tegoon yàlla dañ koy tuub di ko réccu weesu ko boo xam ne dañ koy jàppe ne bàkkaar la di ko balu suñu borom ndax dégg nga ni ma wax. waaw maanaam ñu bari dañ lay tere firi alxuraan te bala ñu pare wax la aay. waaw la suñu borom nee na nangam. mooy li ma wax léegi ma ne la arab yi yow mi jàng arab xam nga arab yi dañoo dund arab muy seen langue ñu xam arab daawuñu ko firi waaye ma ne yéeme gi mu yéeme wuute gi mu wuuteeg wax yi niñ ci ni mu leen daan yéeme ba ñu jaaxle ba ñenn ñi di tuub ñenn ñi di daw defe ne ak njabar la yow mi nga xam ne gëm nga yàlla ba noppi te am nga xam-xam ngay yër alquran
tashabihaatu xanaa xam nga ne nit ki nga xam ne dafa am cangaay te war a sangu te mënu la sangu araam na ci moom mu fab kaamil bi wala mu tari alxuraan lu bari waaye may nañ ko ñetti aaya ak ñeenti aaya ak yooyu mu di ko jàng kon ki nga xam ne day def istishhad mu wax ñetti aaya wala ñeenti aaya yoo xam ne sax du ko firi loolu kay moom jotewul ak firi alxuraan ji dara ndax boo gisee ñu ne laa yamassuhu illa almutahharun wala mooy daje nañ ci ne kaamil bi yépp la laa yamassuhu illa almutahharun waaye ñaari saar ak ñetti saar ak ñaari aaya ak ñetti aaya ak ñeent mën nga amee cangaay laabuloo sax nga jàng ko may nañ la ko kon bokkul ak alxuraan yépp nga jàng ko waaw. loolu la ci teg mu ne te nun ñu jàpp ne nit yàlla yépp nga xam ne ni am nañu disposition ci seen borom bañ juddoo ñi nga xam ne nit yàlla yu ko jegale ñëpp dañoo ragaloon alxuraan ba dongo yu bari ñoom dañ daan dégg mu ne Sëñ Tuubaa daan tere firi alxuraan wax dëgg yàlla te ñu bari di waare toujours nit ñi di leen dégg nee na ñoom dañ ne Sëñ Tuubaa kat masula tere firi alxuraan ndax moom gisuñu fenn fu mu binde tere firi alxuraan te ñoom gis nañ nee na fu mu binde ci Masaalikul Jinaan bi mu li mu ngeen ji xam-xam moo di gannaaw tawhid tafsirul Quran la ci teg te nee nañ daal dañoo bëgg képp koo xam ne nii mën nga leen a wax lu gën a leer ci ne Sëñ Tuubaa daana ko tere nga mën leen a jox dalil bu wér. waaw ma ne Sëñ Tuubaa xam ne lu mu daan digle xam ngeen ne ñu nekk ci yoonam it te di ay borom xam-xam lool bari nañu lool damay laaj ndax ma dugg ngeen jàkkay Tuubaa jumaa ja ba fekk kuy firi alquran muy ci koor muy ci ludul koor wala déet ndax dem ngeen gëne gis ñuy firi alquran ci koor wala lu dul koor ñu di ko firi wala déedéet ndax feneen foo xam ne itam borom yi xam-xam yoo xam ne ay murid lañu fekk dem ngeen fekk ñuy firi alquran wala déet li ma leer moo dina bu fekkoon ne digle na ko kon jàkkay murid yoo dem fekk ñu di ko firi man waxuma ne alquran bu ko kenn firi dama ne ulama yi dañ cee wuute ñii nii lañ gisee ñii lii lañ gisee dama ne Sëñ Tuubaa bokk ci ñi nga xam ne ñemewuñu alquran di ko firi li nga xam ne nag moom la wax ci Masaalikul Jinaan benn du waxi Sëñ Tuubaa ci boppam Sëñ Tuubaa waxul bayit woowu naan wa baadahu tafsiru lil qurani summa al hadisu qaalahu Daymaani kan mooy Daymaani Muhammadul Yadaali Daymaani moo ko wax Sëñ Tuubaa waxu ko dama ne bayit woowu Sëñ Tuubaa waxu ko dafa rotal waxi Muhammadul Yadaali Daymaani indi li gën ci xam-xam ba mu ci jógee indi li gën ci jëf loolu la ba mu ne ba mu waxee tawxid dafa xóot waaye daf ci am loo xam ne farata la ne tawxid tasawuf ci biir tawxid la dugg tawxid boo seetee Masaalikul Jinaan dafa wax ne وبعد فالتوحيد للقسمين منقسم فصار توحيدين فأول تكلم والثاني تعرف لا تنكر البيان وذاك للعموم ينسب كما كان إلى الخصوص قد انتمى Sëñ Tuubaa dafa ne tawxid ñaari xaaj la tawxid boo xam ne ñëpp a ko bokk mooy amatu naasi nit ordinaire yi ñëpp yàlla kenn la tàmbalewul fenn du yemi fenn kenn sakku ko sakkul boppam jekkiwul jekki am du lot lépp lu am moo ko def te amul dara luy dox ci nguuram gi toll ne pepp suuf te du moom la moo ko namm mu sot ko ba masala yi tawhid yi jàng jeex yooyu nga xam ne li taxoon ñu sos ko moo di philosophie yi daan weranteeg ñoom di poser ay questions jullit ñi seeni ulama di leen tontu ba seen tontu yooyu bari ba mujj nekk ab xam-xam ñu def ko mu di ay téere ji di ko jàngale ngir défendre ñu ngi ko tuddee ci tubaab l'apologie défensive pour défendre tawhid ji la noonu nga xam ne tawxid noonu la amee nag loo xam ne mooy bitt bi am na it loo xam ne mooy biir bi nag la wax ne dafa ne li anna tawxida zawi takallumi awaahu kulli muminin wa muslimi tawxid bi nga xam ne ahlul kalaam mooy l'apologie défensive jooju moo waxoon ahlul kalaam yi ñooñu di weranteeg falasife yi maanaam philosophie yi xam-xam boobu bu ñuy jàngale la bu ñu tasaare la ñëpp a ci yem ku ne xam na ko bépp jullit boo xamul nañ ko waxee fas nga ko ci sa xol mooy amul benn jullit bu jàpp ne yàlla dana lott ci dara wala dana umpale dara wala dana tële dara noonu nag tawxid demee nekk ñaari xeet li nga xam ne moom nga mujj wax mu tegu ci it noonu la demee ñaari xeet la bu fekkente ne tawxid daf ci am foo xam ne xóot ca yow gis nga naari gànnaar yi baatu maa boobu maiya inna allaha maana ما يكون من نجم ثلاثة إلا ورابع ولا خمسة إلا وسادس ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم معي أن جفتك أند يستسن برم
wax ko ci alquran lu bari amul ñaari nit ñuy déyaale wala ñett lu dul ñaari nit ñi lu dul maa leen ñetteel ñett nit ñi lu dul maa leen ñeenteel ñeent ñi lu dul maa leen juróomeel amul lu ko gën a néew wala su gën a bari lu dul maa ngi ak ñoom suñ borom ne ànd naag way muñ ñi ànd googu nag dafa posé problème bu mag ci gànnaar diggante borom xam-xam yi li may wax ne la alquran suñu borom dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah alquran bu ñu la nee alif lam mim amul kenn ci fuqaha yi ku xam lu alif tekki wala lam lu mu tekki wala mim lu mu tekki wala li suñu borom jublu ha mim amu ci kenn ku ci xam lenn ayn sin qaf alif lam ra ta ha kaaf haya ayn saat amu ci lenn lu ñu xam dañu Allahu a'lam bi muraadi yàlla xam lam ci nam maa jooju baat yi mel ne moom ci alxuraan da ngi ne gàññ mu fassiroon yi liñ koy firee kii daf koy firee nii kii firee lee kii firee lee nga xam ne xamuñu ko bu ñu xamoon du ñu wuute dëgg genn la waa gànnaar bi ñu wuutee ci maaya biñ ko indee sëñ Tuubaa dafa leen wax ne ànd boobu suñu borom tabaraka wa taala di ànd ak mbindeef ku xamul jëmmi yàlla ja nam demee mënuloo xam ànd ga nam demee te wax ci tawxiid ak wax ci alquran day rekki gëm loolu la leen wax loolu gën a wóor day rekki gëmut nit ki kon alquran lu doy waar la maa jooju benn baat rek jommal fóore yi ak jànkate ak aarifoona billahi suñu borom ku xamul jëmmam ja na mu mel mun loo xam na mu àndeeg bindeef yi loolu lu doy waar la lu mat a seet la kon suñu borom lépp loo ci xam ne jëm na ci tawxiid lu mat a teey la ulama wi jàmbaar ni ndax bu ñu fi nekkoon lu bari lëmt fokk ñoom dañu ñëw ngir leeralal nit ñi ndax alquran am na ci yoo xam ne sax dañ koo war a leeralal nit ñi loolu ulama wi ñoo taxawaay boobu ay lamp lañu yoo xam ne dañuy leeral diine ji suñu borom nag dafa bind jaam yi wóotale leen zahir wóotale leen baatin wóotale leen ci diggante bi kenn ku nekk ak fam la teg ulama yi boo demee abu kii Seydina Malik imam Abu Hanifa imam Ahmad ibn Hanbal imam Shafii ay nit lañ ñoo xam ne ñoo dend diine ji ay ulama yi lañu yoo xam ne ñoo samp ngir yi nga xam ne ci la ahlu sunnati ñëpp nekk kenn képp ku bokk ci ahlu sunnati kenn ci borom ngir yooyu nga topp ci ngir moomu nga nekk waaye indi wuñu détail yëpp ba mu jeex ndax seen dund matariwu ko seen jamono itam ku ci dul Ahmad ibn Hanbal hadis yi dajale wuñ ko dajee bu bari goo xam ne masala buñ la laaj nga mën koo génne ci hadis imam Malik laaj nañ ko lu mat ñeent fukki laaj mu tontu ci fukk ak juróom-ñett yi ci des yëpp mu ne xaw ma imam Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne bi mu dikkee fekk nañu dajale hadis ba mu daj laaj nañ ko juróom fukki laaj ci benn jotaay hadis laaj bu ci nekk mu ne haddasani fulaan di wax na di wax ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ne kon ulama yi liggéey nañu liggéey boo xam ne ñoom rek a ko mën wax naa imam Malik noonu mu fekkee nit ki ci bàmmeel ñoom ak seenu wet aarifoon yi ak seenu wet kenn ku ci nekk nit ku suñu borom tànn nga yen boo xam ne mission la wékk nga war a doxal lii ixtilaaful ulama yi dañ ne rahmatun seen wuute yërmande la li war jaam bi wala taalibe bi moo xam taalibe bi jàng la wala taalibe bi boo xam ne bii dafa topp ku mu yaakaar ëllëg la moo di li ñuy wax ak taslim mooy mbir yi nga jébbal ko borom bul diingat bul jéem a gëstu di wax am na yoo xam ne mënuloo faa àgg la nga mënula xam boo ko jéemee xam da nga am bàkkaar ndax da nga jadd bu rëy ndax ndegam aalim bi ci boppam lañ ne iza zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalam te nee ñu ko li kulli jawaadin kabwatun li kulli saarimin nabwatun kon kenn ku nekk nit ku ne da nga juum te borom xam-xam bu juumee juumaale mbooloo mu dul jeex ndax la mu wax moom àgguñu ci fu ñu mën a contrôler ndax li mu wax dëgg la fi ñu ko jëlee bu dëgër na wala déet dañuy daal di jàpp la mu wax rek mu dégg ko moo tax ñiy gëstu war a sonn te boole ci maandu ak teey ndax reen lu mu jën benn reen nga ca suufam nit ki dana wax joo xam ne ñi koy dégg xamuñu ko buñ ko xamul kenn ku ci nekk da nga ci am sa xalaat waaye bul ne kii kat mu ngi ci njuumte man maa ne ci dëgg wala kii li ma waxee rek ulama yi daal ni ñuy séddali ko ñi nga xam ne gis nañ ne dañu war a firi alquran joxe nañu ay tegtal yoo xam ne moo tax ñu di ko def te ñi may wax sax waxuma ñi koy firi nii dégg nga ci beneen langue waxuma ñi koy traduire ñi koy chara laa wax te li ci gën a bari xam nga ne ak tafsiru bil masuuri am na tafsir yoo xam ne ci lu ñu toxal rek lañ koy firee ay hadis ak i at tey kenn ci saxaaba yi wala seeni wax waaw lu ñu ci mën a doon alxuraan moom nanu xam ne rek lu doy ko war la kenn xamu ko lu suñu borom jéem a xam na ko war na ku nekk bu ne man nag sama xalaat man ñéeme ma firee alxuraan
ñii de waa Touba lañ ñoo fi yónnee seen mbégte lool ku ñu wax Alaaji Fallilu Mbàkke doomu Sëñ Abdu doon Mbàkke ak mbooleem ay xaritam nee na ñu ngi ñaan suñu borom yàggal la fi ndax képp koo xam ne ni day bokk na ci borom xel yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ak saru ahlul jannatul bul wa innama iliyona ñooñu day wóor nañ ne moom Sëriñ Saam amal nañu njariñ kon ñu ngi ñaan nee na suñu borom yàggal la fi lool te wéral la gannaaw bi nag dafa am ay laaj yoo xam ne nii nee na laaju tasawuf la jëm ci xuqa ndax dañoo mas déglu sab kaset mu jeex ci minhum murabbin muraqin bi alin ak mel noonu waaw andi bil ishaaraat waaw dafa tàmbalee sax ci bopp way wi kullun min al xawmi la wax seyxun alimun warihum minhum murabbin bi ishkaalin wa alaati dooga ñëw ci minhum muraqin bi alin wahda abadan minhum muraqin bil ishaaraati muy laaj nag nga defal ma ak leeral bu baax ci bay jooy bindkat yi dañuy bind ci nekk ci wat ga nga féete Sëñ Tuubaa jàng na lépp xam na ko Alaaji Maalik jàng na lépp xam na ko waaye bu ñu seetee ne Sëñ Tuubaa li mu bind tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a bari li ci des jàngalewul fiq rek yem ci wala tawxid dafa jàngale xaqiqa jàngale sharia noonu nga xam ne ñoom ay mbooloo la ñu fi nekkoon ñoo xam ne ñoo leeral diine ji ñoo fi bàyyi diine ji ba léegi mag ñi nga xam ne mag ñi ci bari ci ñoom la ñu jànge Sëñ Tuubaa dafa tënk xoqa daf cee tënk tasawuf ndax xam ngeen ne Masaalikul Jinaan la njëkk a bind Masaalikul Jinaan bi mu koy bind mooy jamono yu mu jógee Mbàkke Bawal di ñëw sanc Daaru Salaam diggante boobu ñam wàcce ñam mu tërbiyee ba wàcce leen ci diggante ñeenti at yooyu nga xam ne ci la doon wëndeelu ci réew mi di siyaare ay wàllu ak i boroomi xam-xam ñuy dund ak bàmmeel yi ñu fi nekkatul di jël ay wird ngeen ne wirdu qaadir la njëkk a amee nee nañu wird na ko juróom-ñaari at jàpp wirdu tijaan wird ko jàpp wirdu qaadir wird ko ba bi mu demee ci géej gi te ju ne Sidna Jibril bi mu dikkee daf ko fàtteloo mbooleem wird wala ñaan bu ko nit joxoon bu ko doomu aadama joxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam joxal ko boppam yooyu yëpp te boobu joxal ko maaxuus xam ngeen ne Masaalik ci ñeenti at yooyu mu doon wëndeeloo la ko bind bi mu àggee ak bi muy dem ci géej gi soriwul booba ñeent fukki at la am bi mu bindee Masaalik ba noppi bi muy sañc Tuubaa la bind xuqa am na ci taalibi mag yi ñuy nettali ne alqaadi ma jaxate kala moo bindoon baatu xuqa bi rek jox ko di ko nattu ba xam dana xam li mu si jublu wala déet waaye xuqa li ci nekk bu fekkee ne ma jaxate rahimahullahu taala moo ko sabab ci bind gum bind baat bu njëkk bi muy xuqa jox ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa bind ko maam Cheikh a ko maas xoqal bu kaaw ala saadat namwaati tabkil ardi alayhim ka samawaati boo ko seetee waaw bayit yooyu mu daan tari léegi wala fal yi muy sëñ Moussa Ka moo ko way maam Cheikh am na sax lu ko ci maam Cheikh jubbantil ndax bi mu ne dëddoom nga ànd ak waare waak xadis ja dafa ne tax fu safu yoneen ba tooga ndax safu yoneen ba tooga ak Xadija di tax fu yoneen ba toogoon ak Xadija mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko tudd kenn du ko dendaleeg dara danga naan safu yoneen ba tooga ak Xadija mel ne muy wax ak Xadija noonu la ko waxee bi mu waxee ne ku bëgg a gis ku amee may yu biiru mën a defar ku amee moy yu biiru ziyaare ji Muhammadu Saxiiru moo doon tey Muhammadul Kabiru la jërë ngeen jëf xam ngeen ne li mu wax jéegoom yi jéggi na mbirum wilaaya xam-xam bay raw na mbirum diraaya li mu wax ci wolofal la ba
way na ko itam wayu arab boo xam ne dafa ne nu tàmbali baati am na bopp ba tàmbali ba bi mu waxee ba naan déedéet bi mu ne taxaw lem fàttali ko fa yaa ayyuha almahmudu nga ca anta kabiruna wa xayruka fi hada zamani saxiru wa kam min fatan laqita wa huwa saxiru wa batiluhu inda alilahi kabiru wax na lu rëy rëy la wax ne ko yow mahmudu yaay mag mi ku dul yow rek xalel la fi hada zamani ci jamono bi nekk loolu rek doy na sëkk lu ne waaw ma ne xoqa léegi maam Seex nee na doy na ab sëriñ xoqa waaw doy na ab sëriñ masaalik xam ngeen ne moo fàkk yoon wi ndax yeneen sëriñ bi mu koy bind dafa tàmbali yoon wi rek bi nga xamee ne dafa daan jàngale bu mujj ak jaamoom ëpp wàññi ak jotam ba jàngale bi des bi mu ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne ko rabbi ashabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi ñi ànd ak yow na nga leen tarbiya li ñuy wax himma ahlu tasawuf ñoo koy wax ñoo ko xam seen wax lay doon wala turabbihim bid darsi waaye bu leen yare njàngale jamono booba nag la dal di tër masaalik tàmbali woon na ko ba mu yàgg mu dog diggante bi ci ay xew-xew yoo xam ne jamono ji matu ko bi masaalik àggee nag la résumé waat dajale waat lépp nag na mu gën a gàttee tànn maanaam yuur gi li ci gën a niin def ko muy xoqa waaw xoqa nag boobu baat yooyu nga wax muy tudd gaa yi yàlla yi nga xam ne yoonu tërbiya ñoo ko fàkk nañu meloon ak nañu daan yóbboo nit ñi ci yàlla moom la nekk li ci xoqa ngir taalibe yi xeñt ko jéem a jaar yoon woo wala ñoom itam kullun min alqawmi cheikhun aalimun warixun minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati minhum murabbin muraqin waxdaha minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati moo ne gaa ñooñu nga xam ne ñoom lay way te way leen jubluwu ci lu dul feeñal melo wi melowoon ngir jàngale ngir nit ñi bëgg a jaar ngir nit ñi fas yéene jaar ci yoon woowule moo tax mu ne ndax jooy gaa yi yàlla yooyu war na ndax yàlla na sang yooyu nga xam ne dem nañu nga xam ne suuf yi ak asamaan yi ngi leen di jooy ndax nun war nañ leen a jooy tabki la radi alayhim ka samawati mu ne man day abki alayhim wa arju fi bukaay gadan ridwaana man fihi gaabu bil xalaawaati man ne danaa leen jooy man te maa ngi yaakaar ci jooy yi ma leen di jooy ngërëmal suñu borom mi nga xam ne ci bëgg ko lañu réer ba sànku ci bëti nit ñi gisatuñ leen ci la wax tàmbale nag di melal gaa ñooñu ñu mel mu ne képp ci ñoom aalim la ci zahir ak ci baatin ndax dañu ne da ngay njëkk a xam sharia soog a jàng xaqiqa boo jàngee sharia te jànguloo xaqiqa imam Malik ci boppam moo wax ne man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwaf walam yatafaqah faqad tafassaqa faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa imam Malik moo ko wax kon charte la ci bala ngay dugg ci xam-xamu xaqiqa na nga géeju ci xam-xamu sharia ba noppi mu ne gaañooñu noonu la ñu defoon koo si gis rek aalim la borom xam-xam la waree on ku sàmm ab gisam ab déggam ay tànkam ay loxoom lépp loo xam ne lii lu jëm ci adduna la wala lu dul noonu sàmm na ca ba nga xam ne xam nañu yow mooy buntu xol loo xool ci sa xol bëgg ko ci sa bët bëgg ko mu dégg ci sa xol nga di ko fàttali ko loo dégg itam mu neex la wala muy loo xam ne lii dafay waxtaane la nga bëggoon mu daal di marqué ci sa xol des si nga di ko fàttali ko nga xam ne kon cër yooyu yëpp ñi nga xam ne ñooy buntu xol te bu ci dugg ci xol nekk tâche boo xam ne day tax leeru yàlla du dugg bu baax ci sa xol ñoom dañoo sàmm woon ba nga xam ne yooyu yëpp muccoon nañ ci mu ne nag ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy tërbiyee nit ki ba mu àgg ci yàlla ci ay sikkar ay baati sikkar yi leen di wax comme ni ma waxee woon sànq ak ay aaya alxuraan wala ay xaal yoo xam ne dañ koy dugal ci ñoom mu am ci ñoom ñoo xam ne benn xaal rek la ñuy tërbiyaa mel na ko médecin boo xam ne benn piqûre rek la am waaye boo ñëwee rek bu la ci piqûre nga wér ak jàngoro ju mën a doon
minhum muraqin bi xaalin waxda abadan minhum murabbin muraqin bi ishaaraati ak koo xam ne dana def tarbiya ak tarqiya yépp ci ay junj yoo xam ne daf koy junj sa xol xam ko dootoo ko mën a bañ a def nga jaar ca ba wér mucc ci jàngoro yooyu yépp wér ci jàngoro yooyu yépp mucc ci lépp luy alke texe wala nga xejj ci yàlla minhum muraqin bi xaalin minhum murabbin baytu bi nga waxoon na ko waxoon na sax cheikhuna alimun waral minhum muraqin minhum murabbin minhum muraqin bi xaalin wax daa abada minhum murabbin muraqin bil ishaaraati moom wax naa ko léegi ni ma waxee woon sànq rek ni ma misaale woon ne aarif billahi boo accès ci moom ni médecin bi la passé visite ni muy xamee sa jàngoro noonu lay xamee sa jàngoroy xol laa wax noonu lay xamee sa jàngoroy roo xam di dox si digg yàlla li la tee mën a baax mu jaarale ci yoon wi nga xam ne boo ca jaaree dal di baax bu fekkente ne da nga bëgg ñam trop mu di la woorloo booleeg tur yàlla moom lay jox ak la muy waxtaanee ak yow muy dugg sa xol fekkee da nga bëgg daraja muy sippi sa daraja demal nga yalwaana li ma fekk yalwaan ji moom doyewu ko dara yow la bëgg nga toroxlu rek wàcc wala nga ñëw mu xam ne yow mi kat da nga bëgg adduna mu xañ la ko li nga amee woon lépp wala da nga bëgg alal li nga amee woon lépp mu ne la indi jox ma ko nga jox ko ko mu teqalee ko ci way ñàkk ñi wala way aajowoo ñi lépp def koy def ba nga xam ne yow ci sa bopp boo amee bu ñu la waroon jóor alal fii da nga xam bi nga ci xam ne dërëm bi nga xam ne bu lew la ak bu lewul day marqué nga jànloog moom di ko gis wala muy bu bëggee jëm ci nit koo xam ne nitu yàlla la nga gis dërëm yi nga xam ne lewul di jooy nga dégg yow sa bopp nga dégg jooy yi. waaw benn laaj bu gàtt dëres na ci dama xamul nag buñ na waaw kii nee na ab jullit naka la war a jëflanteeg ñi nga xam ne dañuy yàq diineem ci jamono ji ndax nee na am na ñoo xam ne sax fii ne bu ci joxe loxo geeg yooyu boo joxee nit loxo ci góor ak jigéen dañ naan la yow da ngaa bokk ci dayre sangam wala da ngaa tàdd da ngay roy mag ñi wala nangam laaj na ba ci biir nee na kuy roy mag ñooñu nga xam ne dañ fay nekkoon loolu dañ la koy askane muy laaj nag kuy roy gone guy roy mag ban njëriñ la am maanaam gone guy mag la yooyu. waaw gone gi de bu dee mag-maglu ci mag-maglu ji lu dul am diine ak bañ li mag ñi daan bañ mag ña jub laa wax bu adduna bépp dajee woon di ko xasit bu mu am complexe wàcc la mu amee woon misaal naa ko fi de ci ay yoon sax bu fekkente nag nit ki dañu ne day mag-maglu ci bëgg a jox boppam cëru mag te àggagu ca wala mu yóotu loo xam ne àggu ca moom sikk la ayib la ndax mag ñi bu ñu ko waxee mag ñi baaxoon la ñuy wax ndax naka jekk jullit ak yéefar nekk fi jullit bu farlu ak jullit bu sàggan nekk fi waaye ñi roy dañ leen di tànn dañ leen di xam mooy ñi fi nekkoon di nit dina ñoo xam ne mboolem ñi sësoon ci ñoom ñi toppoon ci ñoom ñëpp ñu jub lañu te ay nit yàlla lañu ñooña ak ña ñuy yaroon dañu leen war a roy ñooñu lañu war a roy boo xamee nag yow lii baax na xanaa waruloo am ñàkk fayda li leen wóor ne baax na ay say moroom wala ñu la mag wala ñeneen ñëw yow sa bopp ñu di la ayibal naan la da ngaa tardé wala yaa ngi topp ñi nga xam ne seen temps wii ne wala dox nañ seen temps ba mu jeex ñu bëgg a yàq sa àdduna nga dégg ko gëm ko da nga woyof bopp dama yàlla baal danaa ko faral di wax nag wolof moom woyof bopp moom ci la gën a bare na ma man wolof laa dama wolof yi ci des baal waaye dañ ne jàngoroom da nga koy xam faj ko faral nañ koy wax ci waxtaan yi rek naan man dama gis wolof di tudde doomam tukkulóor tubaab naar bambara yu nekk te ñoo ñëpp kenn du ci tuddee wolof sa doom xanaa wax ma gis ne même jigéen ñi bu jigéen ñi xewat lu kenn wax mu saf xorom ñëpp def ko xewat yëre sax bu ko kenn solee mu rafet doo xam doo seet jàpp na la wala jàpp la ñëpp a koy daal def rek bale jënde ko lu cher balay am ñaari yoon ñu ne xew yi ne bàyyi kenn duñ ko solati wala kenn kii xew la dal di def lu bare bari ci dépense nga ne diw def na ko kon kat foo ko ma def lu mel ne li mu def yooyu yëpp woyof bopp la bu yàggu rek doon nañ fi wax mbiri yàq yi yàq alal daganul wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina israaf ci alal am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko wattul yàq bàyyil yàq mu ne ko naa yàq am na sax ba ci ndox mu ne ko boo newoon ca tàkk géej ga di as ca géej ga it yàq boo yàqee yàq la kon nit ki sant muy jiital xelam ci lu muy def na xam li tax mu di ko def te nangamay tax mu di ko def bu mu ne ñi ngi koy def rek naa ko def daal diineem day daal di wàññi ko ndax bu ko defee day daal di réel ci xolam lu mutula réel
daal di woyofal loo xam ne gis na nit ñi woyofal ko rek mu woyofal ko te fekk lu diis la fa yàlla. gis nit koo xam ne benn doye dina wala ñàkk na wala wéra dina wala tilim na nit ñi xeeb ko nga xeeb ko te xamuloo kooku fu ko yàlla teg yaa ngi topp nit ñi rek rus ngaa sax ànd ak moom loolu yépp waaye bopp la ndax ni ñu ko faral di waxee xadis ruba qabrin yu zaar wa saahibu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom ma nga ca safara ndax nit ñi dañoo xamul lu dul zahir bi te zahir bi tuuti lañ ci xam xamuñu baatin bi tax ñu ne rubba aduwin fil aba wa sadiqin fil ghaba bari na xaritu yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk ca pomam muy fo ak noonu yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk muy jaamu boromam lu tax lu muy mujjee nit ki li muy mujjee rek a takku te feeg yaa ngi ci àdduna xamagoo looy mujjee gannaaw xamagoo looy mujjee xamagoo yaa kenn ku gën ki gën a sàggan xamagoo yaa moom ku gën ndax xamuloo lu muy mujjee xamuloo looy mujjee te mujj gi moo takku xista boobu nettali naa ko ba tàyyi moom it defe naa ne ci Madina waajo ñuy wax Qismaan dégg ngeen ko ci kaset yi Qismaan moom yaakaar naa ne sax xëy na am nañu ko fi déggul waaye bari na ñoo xam ne ñiy déglu kaset yi dégg nañu xabaaram mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis ku dem safara na xool waa ji fekk waa ji mu ngi ànd ak jullit ñi di jihaar di xeex ak yéefar yi waaye bi xeex bi jeexee ba ñuy ñibbi fekk am na ay blessures yu metti am nañ ko ay jam-jam mu toog ba mu yàgg jam-jam yu metti ci moom mu dal di fab xeej bi dal di lob boppam xaru fekk bi nga xam ne mu ngi bëgg a dee jullit ñi wacc fa sa alal amatoo ci soxla wacc fa sa njaboot bëggatoo ko ngir yàlla jaay loolu lépp jëndee ko yàlla dem di xare ji bëgg fa dee kooku mooy shahid ñu ne ko yow nag santal yàlla yow shahid nga mu ne ban shahid man xeexuma ngir dara lu madinatul munawwara madina bo Yasrib la tudd booba Yasrib bi nga xam ne sama dëkku maam la waa Màkka bëgg a ñëw moom ko di xeex ak noonu loolu ma tax di xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nit dana nekk di jëf-jëfi waa àjjana di jëf-jëfi waa àjjana ba benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa safara dem safara naka noonu safaan bi nit dina jëf-jëfi waa safara di jëf-jëfi waa safara di jëf-jëfi waa safara benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa àjjana dem àjjana gis nañ ñoo xam ne jóg rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tax a jóg di jéggi ay jéego jëm ci mujj ñu dul tuub bokk ci borom maqaama yu koy bokk ci saxaaba yi tàmbale ci Sidna Umar radiyallahu ta'ala anhu defe naa ne xisaam waxtaane nañ ko ay yoon moom it ndax Fatimatu bintul Xattaab rakam bu jigéen boobu Zayd ibn Amr ibn Nufayl doon borom këram moom it bokk ci al-asharatul mubashshara bil jannati bi Seydina Omar jógee bu itteelee it du la jik ne ko loolu lan la mu ne ko yow sa jigéen gi nga bokkal ndey ak baay dugg na ci diine jooju ngay wax te Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga wax ne da nga koy rey boo ko reyee da nga dem Banu Hashim daañu la bàyyi ngay dox ci kaw suuf si mu ne nga ne lan mu ne ko Fatima bintul Xattaab moomu de di soxna Zayd moomu de dugg na ci diine jooju ngay wax mu ne déedéet baax fekk Seydina Abdullah ibn Mas'ud mu nga fa nekk di leen jàngal suuratu Taaha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha ila axiri